mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen jox seen wàccuwaay yéen ñi ñuy teewlu yëpp ci Wilane TV di santaat yàlla bu baax bi ñu ko mayee daaw jéeg may ñu ko daaw ci anniversaire Sëñ Abdoul Aziz Al Amine ñu fekkee ko at yu bëre bi mu fi jógee ba léegi yàlla dañu may wér ñu koy mën di célébrer ci cadre bi nga xam ne moom la ko bëggee woon ñëw nag at mu ne ñu taamu ci soxna Ndeye Astou Sy Al Amine war a waxtaanee ak moom dund ak liggéeyu Sëñ Abdoul Aziz Al Amine mi nga xam ne waxtaanee dundam du jeex ndax itam liggéey na ko ci diine liggéey na ko ci tariixa bi ba nga xam ne waxtu wu nekk waxuma sax anniversaire bi waaye waxtu wu ne rek war nañ mën a tibb ci dundam jàng ko du jeex fa tabaarakallaahu comme du jeex nag at bu jot rek dañuy ñëw fii ci kattanu yàlla ak baaxam moom mu nangul ñu ko ñu jëlee ci moom donte ay kaddu la itam mu fàttali nit ñi jëmmu Serigne Abdoul Aziz Al Amine waaye fàttali nit ñi taxawaay bi nga xam ne amoon na ko surtout ci réew mi kon loolu moo waral ñëwaat fii tey fekk si soxna si ci këram gu tedd gi nga war a waxtaanee ak moom waaye juróom mu tedd boobu mu di Cheikh Abdoul Aziz Al Amine soxna si Malick ñu ngi lay ziar. waaw ñu ngi delloo ziar bu wér leen nuyu di leen ziar di leen tatagal di leen jox seen wàccuwaay di ñaan yàlla Wilane TV yàlla màggal ko. amiin incha allah. yow mi borom Wilane TV itam yàlla sàmm la. amiin si Malick. dëgëral la taxawu la. amiin si. yàlla mën na ko yàlla na ko def. amiin amiin si Malick. di delluwaat rek xanaa Sëñ Abdou Aziz moom Al Amine géej la. dëgg la. dangay wax benn partie rek boo ëllëgee nga waxat beneen partie ndax moom bés bu ne nga am loo wax ci moom. di ñaan yàlla fa mu tëdd. yal na yàlla yokk leeru bàmmeel. amiin si. te taas ñu ci barkeem. amiin amiin si. moom day xanaa waxaat li ñuy wax la répétition et pédagogique. waaw di fàttali rek dundam ak jaar-jaaram ak li mu fi bàyyi ak mission am ndax loolu moom c'est encore d'actualité ndax moom ni mu dunde la dafa jël dundam yépp def ko ci mission yàlla mission yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko itam ci mission kër Cheikh Ahmed Tijani ak kër maamam Cheikh El Hadj Malick waaw kooku nag liggéey bi ba mu ko dooree yàgg na ci la nekk kutti yolli ndànk ci ndigalu baayam Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu joxoon ko responsabilité yam ko jox ci ëttu baayam mu jóge fi jox ko ay magam jox ko ak i baayam delloowaat ko muy doxal nag te yaakaar ne ni dara ñaawul dëgg yàlla mu doxale ko sagoom doxale ko ci difficulté doxale ko ci clairvoyance ak dëggu ak xam-xam ak xam réew mi yaakaar naa ni tey damay faral di wax ne li mu fi bàyyi mooy doxal tarixa cheikh tey ci Sénégal ndax tàggat na ay ndaw tàggat ay mag yu leen accompagner tàggat ay ndaw nag parce que moom dafa teel a xam ni réew mi xale yi ñoo ko moom ndax réew moo xam ne 70 à 75% de la population ñi ngi ci amuñu 35 ans wala ca lañ yem kooku réew ma ñooñu ñooy dogal moom dafa teel a comprendre ne xale yi ñoo fi ne nan leen jox ay outils ci wàllu xam-xam ci wàllu valeur ci wàllu liggéey ñu mën a bu ñu demee ñu mën a yore réew mi waaw loolu moo xew ci gannaawam demul dem na ci jëmm waaye nit moom li américain yi di wax sa legacy mooy li nga fi wàcc loolu mooy dundal sa œuvre ci sa ci ba keroog ak loolu kenn mënu koo effacer moom loolu daf fi bàyyi legacy boo xam ne maanaam li mu fi bàyyi moo ëpp solo sax jëmmam ndax boo xoolee yi Serigne Abdou Aziz Sy Al Amine tàggat
ba nga koy xool rek xam ni moo ko tàggat. man gis nga damay yenn saa yi ma toog ci télé bi du ma sam xam xale yi. ndeysaan parce que mënumaa xam ñëpp. mais bu nit waxee rek dinaa xam ni ban yar nga am. moom loolu yàlla may na ko. mu tàggat ay xale nag tàggat ay magitam tàggat ay collaborateur tàggat ay doom yu boppam. ba tey yaakaar naa ni lu bari ci kër Cheikh Al Hadj Malick bu ko ndaw yooyu yanuwul itam mën naa ni 80% bi ñoo ko yanu. kon nag ñun duñu ko amal du njukkal lañ ko ameel ak ñaan di sant yàlla itam ci li mu ñu meññ. mais di sant yàlla itam ci li mu ñu nekk suñu sëriñ. parce que gannaaw deret ji suñu sëriñ la ndax moo ñu jël moo ñu jox weer. waaw itam nag di ñaan yàlla rek li mu fi bàyyi yàlla bu mu réer ci suñu loxo. waaw loolu moom dama ci def sama waar ñeneen a ngi def seeni waar waaye rek ñu def ko benn action bu coordonné rek ndax damay wax lépp sëñ Pape Malick ndeysaan radiyallahu taala anhu ba mu ne sëñ Abdou la mu mënuma ko ala kenn mënu ko ndax loolu jagleem la woon te ne nit boo ko fekkee ci jagleem xeeb sa bopp waaye nag xëy na la mu mënoon kenn mënu ko waaye bu ñëpp jàppee yan bi woyof nag ci loolu rek la ñuy ñëwaat ci anniversaire am bii ñu ñëw mooy ci weeru tubaab le 22 mais ñun célébré nañ ko léegi moo mat 1 mois ou 15 jours yàgg na ñu ñëwaat ci anniversaire am mag fàttaliwaat waaw fàttaliwaat dundam fàttaliwaat li mu fi bàyyi fàttaliwaat li mu daan wax ci kër gi ci tarixa bi ci diine ji ci réew mi waaw loolu viatique la buñ ci taxawee buñ ci doxee ay paam amaana duñu juum ndax réew mi jaxasoo na réew mi doy na waar réew mi muy mën naa la wax ci wàllu tubaab c'est même désespérant li ngay gis waaye ñun njabootam moi j'ai toujours dit que ñun amuñu droit di comporter wu comme n'importe qui njabootu wax ma nag njabootu deretam yaraw xaqiqam lay wax mooy yow ak man ak keneen nag ñun moom amuñu droit de baisser les bras amuñu droit itam di comporter wu comme ñëpp ñun dafa am luñ ñu jàngal nàmpatal ñu ci te loolu buñ ca jaaree amaana duñu juum duñu weng. soxna si fi réew mi tollu tey ci surtout ci tariqa bi nga gis ne tey lu ne nit sañ na koo déclarer lu nekk nit sañ na koo wootewoo ci ay maxaam ak ay cër dem sax ba sosal kilifa ak yu mel noonu te bi fi Serigne Abdoul Aziz Al Amine di nekk yàggul defe naa ñun ñëpp fekkoon nañu ñuy dund gis nañ ni nit daan na bëgg leen ci xolam sax waaye du ko ñemee ŋàng ndax am na ku muy sóor ne su ko waxee xëy na bu ko déggee du baax muy Serigne Abdou tey rupture boobu tey am ci tarixa bi am ci diine ji tey am ci réew mi Serigne Abdoul Aziz naka la daan seeree yi mel noonu léeg-léeg toj xew mu fekk ko Tiwaawan naka la daan réagir yéen ngeen di ko fekkee gis yéeg-léeg mu daan régler yenn situation yi est-ce que daa ngeen fekk yooyu di ko jàng xam ne góor gi nangam xew na mais neexu ko naka la daan réagir. waaw xam nga Serigne Abdou moom mag mu daloon dal na d'ailleurs dalam sax moo tax mu mën a résoudre yenn yi dara situation du ñëw mu ku ba jaaxal ko daf koy toog réfléchir ci diisoo ku doon diisoo la day diisoo xale day diisoo mag day diisoo procureur day diisoo avocat day diisoo président day diisoo taalibe bi gën a ndaw ci daara ji dina diisoo yow parce que xam na ni position bi mu nekkoon position boo xamante ne la mënuloo toog ci sa ruq rek di décider ay juróomi nit ñeenti nit wër la loolu kilifa gu koy def ci juum ngay dëkk effectivement ndax tempérament wu peuple bi juróomi nit duñ la ko wax mbaa juróom benn nit mënul la nekk te comme yow sëriñ nga te yaa toog ci sa biir néeg demoo kër kenn foofu nga am nit fu horizon bu mu jógee rek danga koy déglu xam ne gannaaw raay gële am na lu fa xew te ka fa dëkk rek moo la mën a wax la fa xew moo tax moom dafa daan diisoo réew mi fi mu nekk nii lu situation rëy daaw ko ébranler wallahi alazim boo koy xool d'ailleurs les gens nit ñi dañ may interpeller bi ñu sànnee grenade xaw ma lacrymogène ci zawiya Cheikh El Hadj Malick
nit ñi ñëw fag ni dafay ñëw lakk caax yi mu ñëw mel ni ku ko yëgalul yaramam parce que ci dalam xam na ni que responsabilité am du muy jël ay du am réaction épidermique maanaam réaction boo xam ne bu ñu la ko defee léegi rek nga tëb wax non da ngay réfléchir xam fooy jaar diisoog ña nga war a diisoo ba pare nag door a tracé fi nga war a jaar moom waaw réew mi kër gi day léegi tarixa bi surtout moom yaakaar naa ne mi ngi bëgg a xaw a ëpp tuuti ndax bi mu fi jógeeg léegi man yenn saa yi ma dégg leen daf may sax jaaxal ci ay njabootu boppam waaw ndeysaan ay njabootu boppam ñoo xam ni moo leen muqaddamal amoon ci ñoom yaakaar waaye rek bi ñu xamee ni nekkatu fi ku nekk xaw a jël sa yoonu bopp d'une certaine manière du ñëpp nag mën naa ni sax ñooñu minorité lañ ci mais am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci seen dox di doxal loo xamante ni nit ñi yëguñ ko mais mi ngi yàq lu bari sañuñu ko woon bi góor gi te sañuñu ko woon bi muy dund loolu dafa mel da nga woor pacte bi la boole woon ak góor gi waaw dem nañu sax ba ñu ci bari léegi bu ñu mënta dem ci cérémonie boo xam ne moo ko initié woon te mënuñu caa ñàkk jam bu ñu demee duñu dugg ci biir tànt bi am na dañuy wut seen yi fi bopp tege ko neen di wooteeg wilaaya effectivement teg wilaaya wooteeg wilaaya te yegg goo ca moom ci tarixa cheikh bii wóorul Sëriñ Abdou daan na wax ne kër gi autoroute la bu bari signalisation bu bari signalisation te amul panneau sa xarañ ak sa nekk taalibe dong moo lay guidé gis nga ñag ñoo xam ne tey ku nekk ngay wooteeg wilaaya di jéem a nasaxal kilifa yeneen ci waawan te loolu du sotti ndax li tax du sotti mooy kër gi dafa am nu muy doxe gis nga ñun ay tiijaan lañu ñoo tudde suñu bopp tiijaan tudde suñu bopp taalibe Alaaji Malick ñun dafa am nu ñu war a doxee te kër Alaaji Malick discipline moo fi xew koo fi mës a gis mu indiscipliné boo ko xoolee xool ak mujjam fii du tarixa kese du groupement d'intérêt économique itam tarixa la bu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ci mës a def naka sudul noonu seeni borom dañ lay caw te seeni loxo du leen laal wallaahu aziim ku ci mës a def loo warta def wala nga wax ci loo ci warta wax wala nga sàllalu magum tariqa bi seeni borom ñooy jël seeni responsabilité ak maqaama boo mën a yor nag moo tax teg ko ci yoon rek ci discipline bi ñu teg d'ailleurs daan na dégg sa waajur muy wax ne kër gi ku ko xam doo ko ñeme mu ne ku ci koo gis mu ñeme kër gi rek tiital ci moom gis nga li ngay wax nii c'est tellement vrai gis nga sànq rek am na kuñ ci mooy waxtaanal ci kër gi mooy limal ay nit ne ma man ñooñu dama leen a yërëm ma ne ko lu tax mu ne ma ndax nit ñi ñemee kër gi mu ne ma te xam naa ne du noonu te ñi ngi persister mu ne ma ci gaañ leen lay mujj ndax kër gi moom discipline rek moo la fi ak nekkuk taalibi moo la fiy jëriñ boo fi woolee wilaaya te seeni borom joxuñ la ko wala nga dem ci mag mu jox la ab tur ngay xëcc di xëcc ba maanaam nit ñi wuy si la nga daal di xaw a xeeb ci waawan xaw a xeeb li fi ne commencé ku wootee pour lan dama toog fii am benn njaboot bu ñëw di ma plaindre ci kenn ci ñoom mu wax ba teral ma ne ko ku la jox werd mu ne ma Sëriñ Pape Malick mooy sama wasila ma ne ko lu tax ngeen dem ci moom di ànd ak moom mu ne ma sa papa ma ñëwoon suñu mënatule koo gis nañ dem ci moom ci suñu gox ma ne ko waaw mais kooku doxul mu nekk seen sëriñ ma ne ko Sëriñ Pape Malick daf leen mës a teg loo leen àttanu wala mu mës leen wax soxla mu ne déedéet ma ne ko am na kenn ku sant si ku leen mës a wax soxla mu ne déedéet
ma ne ko waaw lu tax ngeen di nangu mu leen di exploiter ngeen koy nangu mu ne ma ñàkk man de comprendre ma ne ko waaw da ngeen di xoolaat loolu nag ndax yéen dañ leen a ànd dañ leen a booleeg moom ndax ngeen nekk ay ngeen yëpp ñun ñëpp ñu bokk nekk taalibi di tarbiye ci ëttu kër Cheikh El Hadj Malick ma ne ko waaye da ngeen di boo leen dégloo dee leen déglu kaset yi sam pap daana dégg mu ne sëñ Babacar Sy dafa daan wax ne yàlla dénkuma seeni poche seeni xol la ma dénk ma ne ko yéen ñooñu libéré nañ leen tax ngeen di nangu ku dul kenn di leen tënk ci yi fi ñàkk fayda yi ku bëgg xaalis boo dundee da ngay liggéey effectivement daar waar comme ñëpp waaye jël xale yi dajale leen def leen ay surga loolu jaaduwul te loolu moo am tey dañuy jël xale yi sëriñ si boole leen parce que léegi sëriñ si ñu ci bari ay mag lañ te dañ leen war a sakkanal nag bañ dem di leen déranger di leen sonal waaw buñ la booleeg nit ci gox nga jàppee ni kii mooy moom la fi sëriñ bi teg mu ñëw nga bëgg koo defub surga boo ci booleel nag bëgg a xeeb nag bëgg a xeeb kala booleeg moom source ba loolu itam dina sa nga xam ne yàlla dana la jëfee wallaay gis nga cheikh karawaasam la yooyu ku fi def loo fi warul def dana la fudd sa nunara ba nga ni xanaa du woon moom parce que moom noonu la tarixa discipline la il faut que nit ñi il faut que les gens arrêtent li ñu nekkee te delluwaat ci discipline bi fi Sëriñ Abdou bàyyi woon waaw muy yaa xam nag noo santal si santal leneen wele santal keneen mais fii gis nga kër Cheikh Hadj Malick fii xam nga lu fiy jëriñ nit tarbiya boo santee si te tarbiya woo ko dara nga dul am wallaahi boo santee leneen te tarbiya woo ko dara nga dul am ndax affaire u xaqiiqa la affaire u deret nekku ci loolu ku nekk loolu sa baa sa waar ngay bay dëgg la loolu nag moom ku yeboo rek nga revenir nga dellu si waat ci orthodoxie bi fi mag ñi bàyyi ñu jéem a liggéey kër gi liggéey tarixa bi parce que loolu rek la moo fi nekk ndax loolu mooy finalité dund gis nga oto ki fauteuil ki baax na c'est très bien d'en avoir ak oto yu rafet waaye ñëpp fii lañ koy bàyyi jëf ji nga jëf fii rek moo lay fekk fële wallaay waaw oto ba du la fa fekk te dafa mel ni ñun li ñu sañ suñuy maam yi bi ñuy ànd ak Seydi Hadji Malick ak Sëñ Babacar xalaatuñu woon loolu muy man mii di wax ak yow sama maam Ibrahima Wilane bi ma jógee Kolloor di ñëw Ndar fekk fa Seydi Hadji Malick mu téye ko fa ba mu ànd ak moom ñëw Tiwaawan fa la ko defee loo xam ne dégg naa sa làmmiñu waajur mu nettali ko mu ne te man dund naa loolu te sama papa góor gi moo ko yar Seydi Ibrahima Wilane dund na ba ni mu fi jógee mboolem dëkk ba moo leen yor waa Kolloor li may wax ñoom ñu ngi may dégg moo yor seen dépense ku dee moo lay dëj ku judd moo lay ngénte ba ci impôt sax moo ko doon fay li wër Tamba mbooleem fonctionnaire yi ñu effectué foofu képp ku ci julli ci tabaski moo yëkkati xar jox la te nee na loolu maa ngi ko amee ci barke Seydi Hadji Malick ñoom buñ ñëwaan buñ jubee xadara bi dañuy sumbi seen dàll ba ñuy ñibbi Tiwaawan duñ ko sol foofu taalibe Tijaan de dañoo xaw a yëg seen bopp ndax loolu mag ñi xam nga damay faral di wax ñi mag yi tariqa bi ñoom rek laa gis doo ci gis kenn ku yëkkati bant liggéey te seen aaju dafa daan faju wallaahi dafa am lu leen ko may ndeysaan Pape Gora Sy Moustapha Sy bu Mbirkilaan so maa ngi koy nuyu di ko ziar sama baay bu baax la li ñuy waxtaan dama koy tooñ nag suñu ma ne ko Pape Gora bàyyil di ma jox sañ dog yi te may jox dog bi nga xam ne boo ko ñaanee rek boo yëkkatee sa jaade bi rek affaire ba nekk ca mu rée ba bëgg dee dama am na de waaye nag aw ma ci ndigal waaye mag ñi dama la bëgg wax ne foofu rek ne la tarixa cheikh du tarixa caaxaan am na loo xam ne nag boo ko liggéeyalee borom foog mu fay la te fii la koy commencé ndax tarixa boo xam ne dañ la garanti ñun dañu garanti xam nga waxante wu su ma koy wax nit ñi dañuy foog ni fanatique buy wax la wala doomu si waaw par parloo ñun dañu garanti cheikh moo ñu garanti te ca maamam moo ñu garanti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ñun li ci des bu ñu góorgóorloo tuuti rek dem mais tey taalibe da ngay gis d'ailleurs man daf may reetaan loolu da ngay gis benn taalibe bu ñëw da ngay xëy suba rek gis ko mu ñëw waaye ku nekk ak la fi indi am ñoo xam dañuy ñëw pour jéem a ñu gis la ak moom am ñoo xam dañuy ñëw
mais néew na koo ciy gis wallahi azim koo xam ne dëggu rek moo tax mu nekk ku ci nekk say intérêt bu jëmee ki yow 1 mois 2 mois 1 an gisul la mu bëgg mu taxu feneen. xamu leen ne yéen leen gën a xam seen bopp ndax góor gi daan na ko wax nee na mos na wax benn mbokk na ko mu ñëw seet si ko fekk muy waaj burdu bi mu ne ko maa ngi dem te ñëw xaar ma waaye nag bu mu ñëwee bul fen ndax booy fen dinaa ko xam moom sal aalo ba wax ni képp kuy wax ak man lu dul dëgg dama koy xam mais nag nee na yéen ñi nga xam ne ay jigéen ngeen ci kër gi sax nee na da ngeen doon cër boobu ci kër gi bien sûr man nee saa nit toog di wax ak man dama lay déglu rek dama xam fa nga jëm waaye dama lay déglu daal di pat jàpp sama njàmbur donc aujourd'hui loolu moo xew ci kër gi taalibe yi jàppe nañu ne sëriñ si seeni dëgg la kër Cheikh moom ñëpp ay taalibe lañu waaye yar ba taalibe amoon ak xorma ba ñu daan jox sëriñ man gisatuma ko ci dëgg-dëgg. tax li mag ñoom mënuñu ko am. waaw parce que xëy na tarbiya bi moo des ndax xëy na daara na mu meloon bu njëkk melatu ko bu ñaareel bi itam nag duñ ko nëbb yenn saa yi mu am sëriñ yoo xam ne nag da nga dul gis ci ñoom jikko bu tax mu accroché la man nag damay wax dëgg man loolu laa gëm am na ci ñoo xam ni de tous les bords du ma xalab yeneen kër yi mais say sëriñ yoo xam ne mais boobu mënoo boole ñëpp boole ci benn pañe ndax am na ñoo xam ne nag boo leen gisee nag wax dëgg yàlla doo leen naw ci buñ dee sëtu diw ak sëtu diw mais néanmoins am na ñu fi nekk ñu ngi fi ba léegi mais da ngay gis koo xam ne day ñëw di seet sëriñ sax bés bu ne mu ne diw ko dem naa seeti ko waaw moom kat léegi dafa jafee gis mais dana jafee gis bés bu nekk ñu wax ma ko kat léegi ba sa papa nekkee ñi fi nekk léegi dañoo jafee gis ma ne ñi fi nekk ay mag lañ dañu leen di sakkanal waaw am na ñeneen ñoo leen mën a gis waaye taalibe Tijaan moom li muy bëgg tey mooy faw mu gis xalifa bi wala faw mu gis Serigne Maodo Dabakh wala faw mu gis Serigne Mbaye Sy Abdou mais ñooñu ay mag lañu te itam seeni rakk a ngi fi boo leen mënul gis nga dem ci ñeneen ñi ndax lépp benn la bu dee ñaan la ñee mën nañ ko mais pour rek pour lobbying pour lii pour la il faut forcément nga gis leen man bés bu ne nit ne ma dama bëgg diw Serigne Maodo jox ma wérd ma ne demal ci Cheikh Tidiane sama rak mu jox la wér baa nga dem ci Moustapha Tidiane mu jox la wér ñoo fi féete ndaw ñoo am temps wu joxe wér boo amee chance nag taseeg moom ci benn endroit mu mun la faa jox wér tant mieux mais bu fekkee ni da nga bëgg ku la jox wér mais demal foofu mu jox la wér xale yaa ngi fi waaye boo bëggee ne forcément kii moo may jox wér te kooku itam wéram mayatu ko leneen mayatu ko âge am mayatu ko yenn yi da nga koy sakkanal aussi mu ngi noonu daal mais yaakaar naa ni ne am na tam ñu xàmmee nag wax dëgg yàlla am na taalibe yu xàmmee ñoo xam ne ba léegi ñu ngi ci seen tarbiya waaye nag am na ci ñuy jàdd de bari na ci lool bari na ci lool te itam nag tarbiya du rek organiser takkusaanu Seydina Muhammad wala takkusaanu Sëñ Babacar wengal mbaxane yëpp kurus teg ci baat di loolu du tarbiya dëgg la macha allah loolu kopportu la déedéet walaay si Malick ñu ngi rafetlu taxawaay bi parce que léeg-léeg ma ne ci cérémonie yi sëñ Moustapha Lamine di def wala Sidi Ahmed wala keneen ma jékki-jékki rek ñu déclaré ne soxna Ndeye Astou ma nga ca gannaaw te loolu mu nekk lu jafe doomu sëriñ bëri bu ñëwee li ñu bëgg mooy xuus ñëw toog ci kanam waaye yow damay jékki-jékki ñu ne soxna sànq ca gannaaw ba ci kerek bi ñuy def assemblée générale bi Grand Yoff dama pare ñëw di la nuyu si ñu ne ma dem nga waaw yooyu yëpp nag nekk loo nga xam ne nag yaa ngi soutenir say mag ci liggéey bi waaye tey lan booy dénk ndaw ñi ngir jikko yi sëñ Abdou daan insister ci ndaw ñi parce que moom dafa daan liggéey pour ndaw ñi dafa daan wax ne Dakar maa ngi fiy togg ciin loo xam ne ñetti tànk la am benn baa ngi Parcelles benn bi mu ngi Médina benn bi mu ngi Yoff mais tey est-ce que liggéey boobu jëmuñu ci war ko ndax wax jàpp naa ne tey li sëñ Abdou gënoon bëgg yëpp boo xoolee tey ndaw ñi ñu ngi koy gën a desal ginnaaw mooy xam-xam ndaw ñu bëri jàngatuñu mooy itam jëfe tarixa bi ci malaanu wasifa yi ak ci xadaratul jumaa yi léegi beru yi dafa bëri lool am sa kër rek xëy na yàlla may la war sax tuuti ngay togg say reer woo nit ñi ñi ñëw di xadaraat sa kër jàkk jaa ngi 2 mètres sa kër jàkk ji dootul dund daayira yi ku mu neex créé daayira tey woote ñaari fan ñetti fan mu tas est-ce que tey ndaw ñi dégg nañu loolu sëñ Abdou doon wax ne mooy yaakaar ci ñoom xam nga Ndakaaru moom dafa nekk dëkk bu xaw a particulier ndax intérêt yi bari na
ndaw yi bari nañu mbootaay yi bari na te gis nga Wilane humilité dafa baax ci doomu aadama macha allah gis nga loolu nga naan su ma ñëwee ci gannaaw lay taw ma toogee ci gannaaw ci kanam yëpp du tedd ndaa suusi laa tudd wallaay du changer dara ci sama dund déedéet dafa am ñoo xam ne dañu xaw a bëgg wilaaya bëgg daraja bëgg bu ñu yegsee ñëpp yegsi diw yegsi na waaw bu nit ñi yegee yegsi na yow yàlla tax ngay def te yàlla xam na ne yegsi nga kañ lii des am solo man nag je n'ai jamais été dans ces histoires là de vouloir toujours feeñ vouloir lii c'est pas mon truc suñ ma wooyee ma ñëw mën naa toog ci kanam comme mën naa toog ci gannaaw moi ça ne me dérange pas mais loolu humilité moo la koy may te humilité nag dañ la koy jàngal ci daara nga xam sa bopp xam ne la lay defar du nit ñi nit ñi moom ku leen topp ñu sànk la wallaahi waaye ku topp yaa fi nekkal sa baay wala yaa fi nekkal diw wala yaa fi nekkal lii yow rek la fi mag ñi teg yooyu ay fi caaxaan la de mag ñi teguñ fi kenn dëgg la ku liggéey la fi mag ñi di teg dëgg la kon nag yooyu moom ay caaxaan la rek yu nit ku ko gëm itam nga xam ne ci sànku ngay mujj ndax dinañ la jox mbaxane moom mu la ëpp te buñ la joxee mbaxane mu ci kaw ci tarixa bi di nga xam ne mbaxane mi ëpp na la ndakaaru nag dafa bari pàcc léegi li ma remarqué mooy ku nekk yaa ngay woote sa proq dëgg la nit ñaa ngi xadara ci kër yi waaye xanaa loolu ci ñàkk njàng rek la bokk man damay xadara sama kër waaye dafa am lu ko indi woon Covid bi et cetera ba mujj gi ñu def ko géew waaye am na ñoo xam ne dañ ko def puukare waaw pour puukare surtout puukare dañu ko am sa ñetti dërëm bëgg ñëpp xam ne Tiwaawan nga bokk boo xëyee day sa xar def ko genre noos nit ñi ñëw xadara def ci fi caaxaan waaye comme xadara xam ne du caaxaan man nag dafa am lu may xëy na bu ma ko waxee sax nit ñi dinañ noonu mais dama jàpp ne aussi kilifa yi loolu war nañ ci wax effectivement war nañ ci wax parce que sénégalais ñun ci suñuy habitude dañoo xamul dañu faut ñu ñuy rappeler à l'ordre waaw il faut ñu ñuy rappeler à l'ordre de temps en temps pour ne hey affaire bi du nii pour nit ñi xam ne man kat juum naa parce que des fois aussi nit ñi dañ koy def te duñu xam bu ko defee ñu war a wax bu ñu ne patt itam ñoom dañuy defe ne li ñuy def kenn bari nañuy kuy def yenn yi daa gisul ku ko ërt amul ku ko artu sëñ Abdou nag loolu moo doon fooram parce que moom li ma la waxoon ne il était en contact avec tout le monde te boo nekkee en contact avec tout le monde da ngay xam li xew boo xamee li xew bu nit ñëwee mais danga daan gis nit day ñëw def bêtise boo ñëwee du la wax dara du la xas waaye ci waxinam di nga xam ne yow lay wax du la xas de sam papa du xas nit sam papa du yeddi nit ci mbooloo boo defee sa lu ko neexul wala ñu rapporté ko ne diw mii def na lii def na lee danaan wool leen ma ko même bu la xamul daf naan wër leen numéro am ngeen woo ko mu ñëw bu ñëwee mu toggee yoon na déet li nga wax nii du nii li ngeen def nii du nii boo gisee Fata Sarr li tax mu xamante sa ñàpp ci loolu la jóge waaw parce que naa dégg moom mu nettali loolu sax boppam ci boppam mu nettali ko ndax dafa am lu mu waxoon ci moom ñu koy doon waxtaan loo ci sëñ Babacar Si mu wax loo xam ni sa papa dégg ko ne demewul noonu dem leen kii kan la ñu ne ko diw la mu ne dem leen ngeen wool ma ko ñu wër ko ba gis ko indi ko mun a wax mu ne ko loolu nga nettali ku la ko nettali mu ne ko diw moom ko nettali mu ne ko demewul noonu xoolal loolu xoolal importance bi mu jox corriger seen njaboot moom noonu la daan doxalee day gis nit nekk ci lenn loo xam ne xëy na mën na ko gaañ wala mu wax loo xam ne mën na ko gaañ mu woo la mais du bàyyi rek noonu mu jàll déedéet da lay woo ne la déet nii ak nii ak nii la nii bu ëllëgee na nga defe nii boo defee naka su dul noonu la mun la déet lii moom tarixa bi bëgg ko wala lii kër gi bëgg ko loolu la ñu doy mag itam non moom daawul yeddi nit ci mbedd parce que gis nga nit kilifa kenn du ko yedd ci mbedd boo ko gis yeddee ci mbedd rek mu gis boppam da nga koy woo parce que nit rek la mën a doon boo ko waxee xëy nit dina xam ne kii waxee nit nga ko wax ndakaaru nag moom dafa xaw a bari pàcc te nit ñi bëgg nañu daraja nit ñi bëgg nañu kopport surtout nit ñi bëgg nañu gis leen ma ku nekk bëgg nga wane ni moi je suis proche de Tivaouane
mën naa def sama yëfi bopp mais man ci à mon avis tey wax naa ko parce démb benn daayira bu nekk fii biir ci Sicap yi man leen tey kër gi mu lu laaj mooy mbagg ak mbagg waaye ab daayira ñu xëy suba xuloo ñiy jaar fële ab sëriñ jaar ca suuf récupérer ñi man leen loolu ku koy def ci kër gi tey mun a ma ni ko jëw nga sëriñ Abdou. jëw nga sëriñ wallaahi ndax kër gi tey li mu laaj ak contexte réew mi li mu laaj mooy mbagg ak mbagg. nekk benn dank. sëriñ Abdou daan na wax ne boo leen nekkee benn mën ngeen soulever ay montagnes loo leen song daan ko boo leen nekkul benn xaw ma ci yéen dara. kon nag tey moom xam naa lancer appel. à la jeunesse surtout dakaroise ñu xoolaat seet mbagg ak mbagg yi ñu takkalewaat leen. takkale leen ndax loolu la kër gi laaj. bu dee dañoo bëgg tabax lu sotti. faw ñu nekk benn. du tee nag ku ne mën nga am sa sëriñu bopp parce que sëriñ moom yaay xool ci sa xol ak sa xaal ki mu nangu nga dem jokk ci moom te ñun sëriñ ñun tijaan yi sëriñ si libéré nañ la buñ la xasee jox sa wérde bu la neexee ñëw bu la neexee bul ñëw yenn saa yi nga jaar fa yeeslu dem sa yoon wax dëgg yàlla ab sëriñu tijaan moom tegul kenn soxla kon ñun war nañoo mën a bu weesoo ka nga aju bu desul lu dul liggéeyu communauté bi nga ànd ak sa mbokk tijaan ngeen liggéey ko man loolu laa gëm man gëwuma kii jaar fële kii jaar fii kii jaar fële man gëwuma loolu li ma gëm mooy li ñu boole mu ëpp importance li ñu différencier mais même da ngay gis gàmm day jot nii nga dem ci entreprise kii sëriñ diw mooy sëriñam kii sëriñ diw mooy sëriñam kii duñu xool sax ne ci organisation gàmmu gi am na ñu ko ŋànk te ñooñu dañu soxla ndimbal donc da ngay gis ci benn daayira nga dem ci daayira d'entreprise ñu war a yëkkati dara dimbalee ko waa COSCAS wala dimbalee ko beneen action daara ji wala ñeneen ñu jël loolu jël ko jox ko benn sëriñ. te yëguñu ne lii jagal gàmm gi ñii ñoo ko yor. ñii ñoo ko yor parce que ñoo yore organisation gàmm gi ndax ñooñu bu seen sàggeeku. sagu sëriñ si sàggeeku. et loolu dama koy répéter parce que man dama bokk cellule Zawiya Tijane. ñun ñooy yore communication gàmmu. est-ce que te ku xam communication gàmmu ak la ci aju yëpp. bari goo xam ne. dëgg mais da lay jaaxal naka la nit ñi di réagir. au lieu nga soutenir organisation yi nga xam ne ñooy yore kër gi. di yore organisation bi tu préfères jël sa enveloppe dem jox ko benn sëriñ. baxuma la bul jox sëriñ bi. waaye la entreprise ba dajale pour dimbalee ko gàmmu gi bu ko jël yëpp jox ko ab sëriñ. dëgg la ndax sëriñ bi moom li mu xam sëriñ la rek daa fiir da ko joxee dara da koy def ci poosam mbaa mu jox ko njabootam. ak ña muy dalal. mais li nga xamante ne organisation intérêt général bi. loolu moom suñu kër dañ fi am problème. parce que li ngay wax noonu li koy indi mooy man fii la bokk kii fii la bokk te loolu daf ñuy d'ailleurs day dem ba ci ngay gis organisation yu mag ci kër gi mu dem bay xar ñaari pàcc ñaar yëpp di dund ñu naan bii moo fi nekkoon bii moo officiel nangam mais loolu ñàkk xam la parce que kilifa gi daa war a boole mais warul jur di taxali ko loolu yi fi caaxaan la mais man li ma leen wax nee naa leen bu sëriñ bi moom en général du xam sax li xew waxtaan wax dëgg ci la waaw dama ne jëmmu sëriñ bi daa war a jur luy booloo waaye jëmmu sëriñ bi waruñ ci sukkandiku pour taxali ko parce que ñoom toujours li ñuy wax mooy na ngeen nekk benn mais pourquoi ñun ñu bëgg a sukkandiku ci seen jëmm ñoom pour diviser wu. pour diviser wu rek. pour gën a jege sëriñ bi boo jógee photo boog moom nekk ci snap bi ak télé internet bi di wax rek. loo defal sëriñ bi mu siiw it doo ko jox ci secret intéressé wu la da ngay defal sëriñ bi dara yóbbu ay caméra pour. man gëw ma bëgg tur loolu xam man lu ma gëmoon. ne damay nekk kër Cheikh gis nga loolu xëy na feneen la xew. ñun xewul suñu kër. loolu phénomène bu bees la fi. waaw bu bees la fi. fii. taalibe daan na fi def ay milliards. wallaahi te kenn du ko xam wallaahi. pourquoi aujourd'hui ñi nekk taalibe yàlla may leen tuuti wërsëg ci kër ci dëkk bi kër gi lu ñu def rek il faut ñu indi caméra ñëpp di ko seetaan man affaire bi dafa mel ni dëgguwul. dafa mel ni dëgguwul effectivement. parce que li ngay defal sa sëriñ ak di ko defal sa communauté. wala nga koy defal sa mais jarul caméra. ah oui jarul caméra. parce que def bu kawe la boo xam ne sa diggante yàlla rek nga ko war a seddal. am na ñuy
ñuy def milliards ci waaye dañuy mobiliser téeméeri caméra ñu topp leen pour ñuy joxe ñuy joxe waaw ngay xuutar yi foog ne yaa nekk ci gaynde gi nu yaa tegal bukki bi alors que yow loolu ngistal la je me pose la question est-ce que gëm nañ sax liñ doon wallaay yéen ñi bëgg dugal seen loxo ci doxinu liggéey bi ci Wilane TV jaar leen ci numéro bi 77 488 25 91 77 488 25 91 mbokk yi seen mbégte mooy sunu yitte Wilane TV l'islam et la Tidjaniya. Wilane TV, la voix des sages.